مثل المصطفى محمد زرا وجرا في برايا صمد لم يكن مثل المصطفى محمد زرا وجرا في برايا صمد مد لنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل سمها يقود بالظاهر والباطن من kon nag suñu gisee borom xam-xam yi nga xam ne suñu borom moom moo am ñoom dañ leen di déglu te leen bàyyi xel ndax ñoom nag ñoo ñu indiwaat mën a indiwaat ci société bi ñun ñu xamul kon sëriñ Saliou yal na yàlla wéral baat bi amiin te yokk xam-xam bi amiin amiin xam-xam bi rafet na macha allah léegi kon dañuy dugg ci sàrt koor dafa bari yu ci ne may dégg ñu ne xadd bu ëpp baaxul ndog lu bari baaxul di déggaat tamit ñu ne teel a ndogu baax na yéex a ndogu gënul sart yi nga xamante ne moo nekk ci biir koor daal su ma soñoon ñu andi laat ñu ci ay leeral mbokk taalibe yi gën cee xam ay leeral ñu ko suñu borom bëggee ak lim ci gàntal macha allah mu bokk ci ponk yi nga xam ne islam dafa am juróomi pays yoo xam ne ñoo ko téye boo ci bàyyi te nga mën ko rek daal mi dal sa kaw aj maaka rek lan wax ni boo ko mënee kon ginnaaw tudd baati seede yi maanaam yaa ngi wax julli yaa ngi jug ci julli dem ci koor natt azaka aj maaka kon yooyu ay ponk la yoo xam ne ni benn bu ci dafa am ay farata ami sunna kon koor sëñ Tuubaa wax nañu ni ñaari farata lam ñetti sunna lam waaye bala ñoo dem rek ñu jàng tuuti ci ay aaya yoo xam ne ni dafay dëppoog li nga ma laaj baax da auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim ya ayyuha allazina amanu kutiba alayhi siyam kama kutiba alayhi allazi min qablikum la'allakum tattaqun wa qawlu taala sahru ramadanu allazina unzila fihi alquran hudan linnaasi bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum shahrun falyasum faman kana maridan aw ala safarin fa iddatan min ayamin ukhar yuridu bikum yusran wala yuridu bikum usran wa tukammilu addatan wa tukabbiru wallahu ala ma adahakum la'allakum tashkurun sadaqallahu al-azim sunu borom dafay wax foofu ba tey Cheikh Bachir maanaam dafa farataal koor xam nga koor bu njëkk bi yonent bi gàddaay bi am ñaari at Madinatu Munawwara ci lañ ko farataal koor nag am na nu mu ko daan defee waaye léegi nag dafa maanaam bi yonent bi ñëwee ba mu wàcc moom nag dañ ne kon bëccëg yi woor timis ngay maanaam guddi nga koy yéene ba set ba jant bi dugg bu njëkk nag dañ daan woor nekk ci jàkka ji ci guddi gi lenn ci ay saaba dem seen kër ba ndeyam ba kii nag ci la aay bi wàcc maanaam kon koor daal ni ñu ko doon defee ak léegi maanaam bokkul léegi nag koor ci guddi gi nga yéene ba jant bi so amut fukki farata ak juróom déet ñaari farata rek la am amul yokk amul dolli bu njëkk bi mooy yéene Cheikh Bachir bu ñaari bi mooy nga fekk sa làmmiñ ci lépp loo xam ne ni maanaam lekk ak naan la ak wax lu bon lii mooy farataay koor sunna yi boo xoolee nee na nga teel a dog na nga yeex a xadd na nga teel a dog na nga yeex a xadd te fekk sa làmmiñ ci safaan wax ju bon kon ndekete koor léppam njariñ la te yonte bi waxoon na ne asawmu junnatun koor pakk la ba nit ki du mën a dem ci safaan ba moo tax sëriñ bi waxal nu ni koor daal lépp looy sàkku ci sunu boroom boo wooree mën nga ko am waaw moo wax mu ne asaimu tatyibul indallahi min ri'il miskin wa siyaamu junnatun nee na gémmiñu ku woor daal li muy xeeñ mu gën a yàlla miski xetu miski mu waxaat ni koor pakk la ci ki nga xam ne da caa sax di ko woor sëñ bi waxaat feneen ci Masaalikul Jinaan nii nee na koor daal lépp looy sàkku ci sunu boroom
te bëgg koo am nee na koor boo kooree am kon koor lu am solo la moom koor nag farataam ya bariwut waaye ñu ngi leen di xamal ni maanaam daal koo xam ne yàlla dimbali na la koor gi fekk la fi da nga war a woor te wér kon sàtt yooyu dinañ leen ko indil benn par benn incha allah bu nu ko waxtu bi mayee rek ñu waxal leen kenn ku ci ne maanaam la nga xam ne moo aju ci yow te woor dal di koy saxal kon bi ñu njëkk a wax sëñ bi mooy surati sihati saw mi mooy sàtt yi tax koor gi wér mu njëkk ci jigéen mu ni kon li tax koor gi wér nag naqaltu min damel aydi wa nifaas faaw nga set ci ñaari deret yooyu boo ci setee nag boobaan na nga woor fa in xataa damma aydi nifaas qabla al fajri walaw bi luxsatin wajabat alayhi sawmu zalika al yawm kon nee na bu fekkee yow mi nga xam ne da nga toll ci gis baax maanaam diggante 3 heures ba 4 heures sa mbaax set na sangul nga woor bis boobu kon woon nga ko woor kon soo ko bàyyee kon bis boobu da nga war a fay ndax da ngaa war a woor kon loolu mooy sàtt bi njëkk mu waxaat sàtt bi nga xam ne nag bu am solo la Cheikh Bass muy xel xam nga sunu borom ñi am xel lay waxal moo tax mu ne ba nga xamee ni am nga yéene xam nga xel mooy jàpp am nga yéene xam ne lii baax na lii bon na boobaa yow génn nga ci cadre boobu nekk nga mu kàllaf kon yow war na la moo tax mu ne ama suratu siati sawmi aqli bi njëkk nag ci sàtt yi nga xam ne bokk na ca mooy nga am xel kon ku amul xel bokkutoo kon laay si du wér mukk na minu jom saw mu koor fi tilkal aalati ci boobu aal maanaam aalu dof boobu mu nekk ak aal boobu mu nekk ci xelam manki du war waaye nag way sa aadawa ahadaha su fekkee xel mi delsi na ilahi ci moom aqlu xel ma walaw baxda sinin kasiran an yaqdihi ma fata men saw kon gis ngeen ni koor ngay dégg nit ñi naan duñ lebanteeg yàlla kii nga xam ne amul xel ama koor at mu ne day ñëw bu dee julli dañ ko koy jéggal waaye at mu ne koor day ñëw kon da nga war a fay bu xel mi delsee rek yéen ci bon xam ne kon fay war na la kon ki nga xam ne am na xel tey xelaat maanaam bañ a woor kooku xam ngeen ni kon bu xoolee lii rek war naa xam ni kon moom woor war na ko kon woor war na ko xoolal yéefar bii nga xam ne Cheikh Bass ñii woor la ñuy lekk mburu ci seen kanam mu ne ko yow xanaa xamoo ñii dañoo woor dali koy calme ci loolu ci la amee àjjana xool ki nga xam ne jigéen la 24 heures mu tëj muus lekkut naanut ci la demee sawara kon lu ndaw nga dem ci àjjana lu ndaw nga dem ci sawara amaan na beneen yahut boo xam ne ni dàllam rek la ñëw ci saan gi muy naan gis xaj bi di yalxas mara naan lool ba mare naan lool mu gis ni kii li ko dal moo ko dal mu dagg yéreem jël dàllam dugal ci biir siyaan gi root ko jox xaj bi mu naan yàlla ni ko doo ma gën a gore de danaa la tabal àjjana ngir jëf ji nga jëf kon lépp loo xam ne am na xol hadis ba ne lépp loo xam ne am na xol nga fexe ba mu dundaat yow am nga tuyaaba kon nag nit ki war na fexe ba góorgóorlu bu baax a baax ci yi nga xam ne maanaam ëllëg mën na ko am kon nag koor bëri na ay sew-sew yoo xam ne ni da ngay wóoral seen lépp kon koor a ngoog Cheikh Bass waaw am na lu ma la bëggoon a laaj ndax nit ñi comme sama classe gi dañuy woor ba pare boole seen xiif ak seen mar ba pare waxtu julli yi duñ ko julli normal boole ci lépp loo xamante ne nii du leen rombee am nañ ci yitte muy lu nu war a wax muy lu nu warul wax ndax loo war a wax sax tamit yàq dégg nga yonante bi fal yàqul xayran aw li yasmut waaw wax moom bu fekkante ne dafa nar a yàq rek mën nga koo noppee te nit ñi daal loolu farataaloon ko léegi sëriñ Saar waaw c'est Cheikh Bass xam ngeen ni koor liñ tere ci koor liñ tere ci weer yëpp ci lu bon waaye koo xam ne sëñ Tuubaa ne koo xam ne bàyyi nga julli ba beneen waxtu dugg am nga bàkkaar loolu yàlla sax moo ko njëkk a wax borom xam yëpp wax na ko kon julli ca waxtu wax saa yoo bàyyee waxtu ba waxtu wi ñëw wala nga bàyyi leneen ba
ba waxtu wa jàll nga nekk ci leneen loo xam ne sa coobare bopp la am nga bàkkaar ba pare sëriñ bi saa ku masan di liggéeyal su waxtu jotee ma demal nga dem ca waxtu wa kon waxtu mooy lépp kon koor Cheikh Bass sëñ bi nee na koor daal lépp loo xam ne nii dan la ko tere ci weer yi tere na la ko ci weer yi kon imsaak la wax jàppul jàpp nag mooy nga tranquille nga téye sa bopp rek la sa jëmm sa bët sa cër yëpp xam ngeen ni cër yi benn cër bu ci ne jàkkaarloo benn bunt ci bunti sawara cër boobu nag doomu aadama war na fexe ba moytu ko ba nga xam ne moy du ko ci yomb ndax mooy googu muy def ci lay amee ëllëg musibaam naaru laa yéen ci yàlla musal moo tax sëñ Tuubaa wax nañu nee na koor daal képp koo xam ne nii maanaam nekk nga mu kàllaf am nga xel war na la koo xam ne nag woor nga ba pare def leneen lu ci bokkul nee na sa tuyaaba dafay dal di dagg moom la bëgg a wax nii wala tukasir suhur wal futur waxtu siyaamu wal futur wal ujur is kullu ma man la batnuhu taama wa aksuru surbu alayhi wal manam fa innahu bahimatan astawa is faata xayran kasiran watawa sëñ Tuubaa nee na ba tey ci ki nga xam ne maanaam dafa woor ba dog jot rek mu def fi njóobeen li ko rëccoon lépp ci bëccëg mu bëgg ko dabaat xam ngeen ni lekk gu bari dafay tax sa cër yi du nangu ci jaamu yàlla lekk gu bari dafay wowal xol kon demee ci lenn ci mbiram sëriñ yi ci ay téeréem ma nga ko fay wax nee na koo xam ne nag bëri nga xadd bu bari lool ci waxtu dog ak waxtu xadd nee na doo am benn yoon ndax kat fexe nga sa biir ci ndox ak naan te biir ñetti parti la ngelaw la lekk nooy maanaam ak ndox fu ndox mi war a ne ak ngelaw yooyu nag soo ko duyee lépp lekk da ngay mujj am problème te koor dafa lay wéral borom xam-xam yëpp neen koor dafay wéral nit ki kon koor lu am solo wax ba tey ata yakunu batnuhu saqilan jiddan fa saara xalbuhu masulan mu mujj nag moom li muy soxla woo rek mooy cëram yëpp dis na sëñ Basiru mu mujj nag soxla woo rek nelaw rek an zikri rabbi walis tudd yàlla yu daa a siyaam muy woote nag ni man damaa woor foofu moom laa yaxtawil fatilan fil qiyaam amul dara lu mu ci làq ci ay njëriñ ci taxawaay yeeg jullee yëpp ndax daa def loo xam ne nii dafay yàq ab yoola kon ndekete koor li muy àndal noppi te tëj sa cër yi ndax kat saa yoo waxee safaan yàq wàññi nga yoolu koor waaye nag loo xamee ni koor loo xamee ni dafa génn ci yow benn nga wàccu mu delluwaat koor gi yàqu wala boog nga naan ci digg weeru koor dal li koy fàtte Cheikh Bass nee na bul kon ne lekk de na nga téye koor gi te continuer ko ba doog jot bu weer di jeexee dafay bis kii kafaara nag mooy ki def tey tànn loon na ko ñett benn mu woor ñaari weer wala mu goreel juróom benn fukki miskin wala mu goreel jaam maanaam mu wodd ay nit mu leel ay nit wala mu woor ñaari weer wala mu goreel jaam ñii nag bi ci gën nag mooy nga lele ndax sëñ Tuubaa wax na ni ama sadaqatun maal infaaxi fa jameetal xayraat nee na yiw yëpp mi ngi ci sarax kon dëppoo naag la hadis ba waxoon ca koo xam ne rek maanaam def nga njuumte ñu teg la daan boobu mooy kafaara dan la koy teg ki nga xam ne nag daa bàyyi ba am bor ci koor gi ba koor gi del si Cheikh Bass kooku lan mooy mbiram ba koor gi del si waaye bi mu ko amee nag koor gi del si nag mu war a woor koor gi kooku dañ koy teg daan lu ñu koy teg mooy saa yu wooree ba ngoon day génn ñaari kilo ceeb wala ñaar téeméer loolu la nga koy teg kon yàlla léppam ay sart la yoo xam ne nii dafa daje loolu sëñ bi jar naa leeralaat bu baax maanaam ki nga xamante ne nii noo ko waxee sax ki nga xam ne daa am boru koor waaw ba koor gi del si fekk ko fi ko ñëpp déglu waaw ba koor gi del si fekk ko fi te lépp ci ak càgganteem la feebar defu dara nee na kon kooku saa yu wooree ba ngoon jot day génne mudd ñaari kilo ceeb wala 1000 francs nga génne joxe ko ba koor gi jeex kon kooku noonu la waa def
ki nga xam ne mooy kafaara noonu lay def noonu ki nga xam ne nag ki nga xam ne daa woor ci sikki sàkk maanaam dane suba weer wi day maanaam ñu ngi koy séentu moom mu teel a tëdd xamul fu yëfi toll ñu xëy rek nit ñi woor mu ñu woor naa koor googu du sax waaye dafay jàpp du ñu bëgg ndax sëñ bi teggin dafa am solo wallaay képp koo xam ne amoo teggin ci lépp jaamu yàlla bu yàlla wax daa am ànd ak teggin kon teggin gi mooy nga fexe ba muur sa bët ak nit ñi ci def loolu mooy jëfandiku mooy nga téye ni kon danoo woor weer wi lu am solo la ba koor gi jeex nga fay bis kon yi lu jar xam la mu kalaf bu ne war na fexe ba xam lii doj koor ak li koy waral koor gi sax ci yow ak li tax koor gi maanaam bu nekkee ci yow li ngay koy protéger ba du yàqu loolu lu am solo la kon nag xam naa ni Serigne Cheikh waaw daanaka moom def nga lépp waaye damaa dese woon tuuti rek ci ponk bi bismillah muy loo xamante ne nii tamit gars yi dañ ko doye dal muy muurum koor bëggoon naa gars yi xam ci ay taxale bu baax ak nin ko war a defee ak nin ko war a génnee kañ nañ ko war a génne macha allah waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni muuram koor daal dafay laabal nit ki tax kooram àgg xam nga boo gisee ni sëñ bi muuram koor ak nattu azaka dafay sellal nit ki te suñu borom dafa bëgg ñëpp maanaam ñi seen loxo jot seen ginnaaw ñu am xewal kon muuram koor suñ demee ba koor gi des fukki fan yu mujj yi ci fan yooyu la nga koy génne waaye nag ñu jox ko nag ñi yàlla wax ni nan leen ko jox kon muuram koor kenn ku ci ne war na ko génneel ki ngay dundal bu dee sa soxna yaa ko war génneel ndax yaa koy dundal kon képp koy dundal rek war nga ko génneel même surga bi ci biir kër gi ndekk ci liggéey ci yow yaa ko war a génn kon muuram koor nag ñu bari nañ koy sàggane Cheikh Bass te lu baax la dafay laabal koor gi day tax koor gi àgg kon koo xam ne yaa ngi woor ba woor gi bëgg a jeex waaye ngi rikki waay bul mar a xiif rek ngir lu ndaw lee rek tax nga bañ ko génne kon génne ko ndax sa koor mën a àgg kon loolu lu am solo la muy muuram koor nag maanaam mudd lay doon dañ koy natt benn ñu ni ci la ëpp la ñuy dundee ci dëkk ba ci lañ koy génne kon buñ ko génnee ceeb baax na suñ ko génnee dugub baax na suñ ko génnee xaalis tamit baax ndax ki nga koy jox mooy xool li mu koy def ndax boo ko joxee ceeb bu bari dugub ji bari day demaa jaayaat ko rek kon loo ko mën a jox bu dee xaalis la baax ndax tamit li ñuy dundee maanaam moom mën na koo soppi su ko defee yàlla dafa bëgg bis booba kenn du laaji kenn du dem seeti kenn lu ñëpp ñu bokk ci génn buum gi mooy ci muy buum ak suñu borom gi muy ñun ñëpp rek ñu dal di maase ne maanaam muy feet goo xam ne ñëpp ci bet kon loolu moo tax yooyu yu am solo la nit war na cee bàyyi xel bu baax a baax léegi kon sëñ Saliou bopp bu nekk ñaata lañ ko war a génneel maanaam ci kilo bopp bu nekk daal war nañ ko génneel 2 kilo ci bopp bu ci ne boo ko xaymaa nag ci ceeb ngay xool ceeb bi gën a baax nga joxe ko ndax nu mu gën a baaxee say mbir gën a baax kon li ngay joxe dafa war a baax seetal ceeb bu baax nga xam ne njóobeen di leen ko ittiwoo nga jox leen ko inshallah waaw kon nag nu mu gën a seere baax na nga xam ne nit ki dina ko mën a jëfandikoo déggee ko noonu wax ji rafet na tegu na ci yoon ñu ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp sëñ Saliou suñu xol sedd na macha allah na yàlla yokk fan wi am xam yokk wér gi yokk man bi jaay sëriñ sallallahu alayhi wa sallam kon Serigne Cheikh sant nañ bu baax a baax ci li ngeen woo mu yaatal xam-xam lépp lu ci jub ci sunu borom la lu ci dëng ci mata dégg doomu aadama la assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin ziral wa jalan fi baraya samadin lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin ziral wa jalan fi baraya samadin وبالنصيحة لكل سماها